بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum su ngeen ma santee ma dolli leen te mu mel ni jamono ju nekk jaam bi dafay soxla ndimbalal boroomam waaye itam dafay soxla ndollent boroomam di yeesal sunu ziyaara ci sang bi nga xam ni bu ñu yàlla xoolee bëtu yërmande jëmmam moo tax te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na yàlla dogal lépp loo xam ni lumière la te ruuxu doomu aadama mën ko jëriñoo mu jaarale ko ci yonent bi fa tabarakallahu mu mel ni ñi ngi toll ci ay guddi yu am solo waaye toll itam ci ay weer yu am solo ndax bu ñu waxee shahru shahban xel yi dafay dem ci benn guddi muy guddi laylatul nisfu shahban te yàlla dogal mu doon guddi tey waaye guddi googu it nekk guddi goo xam ni ñi ngi xaaraat beneen bu yàlla barkeel ba indi ko ci alquran muy laylatul qadr te kooku it ñu koy am ci shahru ramadan mu mel ni weer yooyu ci ngëneel gi ci nekk te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ko mooy weer yi nga xam ni dana jëriñ doomu aadama ci njuumte yi nga xam ni def na ko ci digganteem ak boroomam waaye itam dina ko jëriñ ci bàkkaar yi nga xam ni mi ngi koy jéggalu te bëgg boroomam jéggal ko looloo taxoon yonent bi dafa yaroon sahaaba yi ba suñu daan dugg ci shahru shahban bu ñu àggee ca laylatul nisfu shahban di séentu shahru ramadan koo ci daan gis ci ñoom da ngay yëg ci kanamam mbégte waaw ndax dafa yëg ngëneel gi koy xaar moo tax mu dem ba
am bés Umar wax ca ba mu doonee amirul muminin ni moom ni muy xàmmee mu ni ñi nga xam ni dañu bëgg ngërëmal yàlla nee na ñooñu mooy ñi nga xam ni dañuy sawar ci weer ba ñoo tuddee shahru ramadan daal di teru Umar dafa ni moom noonu lay xàmmee ñi nga xam ni nee na dañoo bëgg ngërëmal yàlla ndax xam na li nekk ci weer boobu waaye mu ni muy xàmme it ñi nga xam ni sawaruñu ci yàlla yërëm leen nee na mooy bu ñu yëgee ni koor a ngi jege rek dañuy ànd ak naqar waaw nee na ñooñu mooy ñi nga xam ni sawaruñu ci yàlla yërëm leen boobu lim ci doon jàngale moom Umar te science bu mu jàngale rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay gàgganti ko mooy dafay wane ni yàlla sens bi mu defal jullit yi moo tax mu indil leen weer yu tedd yooyu waaw ndax weer yooyu ñëpp a ko soxla woon waaw ndax yonent yi seen priorité yépp mooy nu ñu sauver seen xeet waaw yonent yi seen priorité yépp mooy nañu sauver seen xeet waaw soo ko jëlee ca Adam alayhi salaam ba ci yonent bu mujj di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi jaar ci diggante bi yépp kenn ku ca nekk yéeneem mooy nan lay sauver xeetam waaw ndax yàlla daf leen wax ni dañu leen di indi ci jamono joo xam ni jamono ju lëndëm lay doon waaw mu ni waaye ci jamono joo xam ni nit xàmme dëgg mu ni luy jafe lay doon waaye mu ni ci jamono joo xam ni nga tegu ci siraatal mustaqim jamono ju difficile lay doon waaw yàlla ni nag jox nañ leen la ngeen orienté peuple yi nga xam ni ci ñoom lañ leen yabal waaw ku ci nekk yore mission di jéem di orienté peuple yi nga xam ni ca ñoom la ko yàlla yabal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ni kenn ku ca nekk ci ñi orienté peuple yi nee na dafay nekk koo xam ni mooy doon seen sauveur maanaam moom la yàlla di xool pour rus ko waaw ba tax na mu ni yàlla dafay jël qualité yi nga xam ni ca lay yërëmee ak volonté ba nga xam ni mooy tax mu gërëm jaamam yépp nee na yàlla sol ko ci seen dënn ñoom pour ñuy ommat waaw mu ni yàlla sol ko ci seen dënn ñoom pour ñuy ommat waaye jamono dina toll ci lëndëm foo xam ni ak ci lënd bu yàlla bàyyi woon phénomène yi rek ñoom ñu réagir bàyyi univers yi ñu réagir kon dañuy yëg ni diggante asamaan ak suuf dootul amati mbindeef rawatina ci nit ak jinne bu fay doxantu waaw ndax boo demee alamul malakoot ñoom la leen di ñor te nu du ko sàmm seen digganteeg seen borom mooy bés bu ne waaw ña ngay zikr waaw seen zikr du taxaw waaw ba noppi la alamul malakoot di def ca seen zikr mu bokk ca maanaam lu leen yàlla sant ñoom moom la ñuy exécuter lu mu leen tere ñoom moom la ñuy bàyyi waaw kon ñoom ñi ngi ci directive yi suñu borom subhanahu wa taala di joxe boo demee ci yeneen univers yi kenn ku ca nekk ragal yàllaam toll na foo xam ni fu mu déggee kàddu yàlla la muy njëkk def mooy sujud waaw law anzalna hadha alqurana ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutashaddi'an min xashyati llah waaw moo tax yàlla demoon ba ni àgg na ba ci doj yi sax tey jii bu ñu jëloon lumière u alquran wàcc ko ci ñoom nee na seen respecté kàddu borom bi ak ragal ko dana tax nga gis doj bi fissuré waaw
doj bi tremblé ba fissuré ba mujj sax doj bi tas waaw waaye mu ni ci xolu nit ak jinne nag nee na ñoom ngay gis ñoom maanaam la wolof di tuddee ñàkk respecté directive borom bi nee na ci ñoom lay feeñe waaw ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it wax ko lu waral doomu aadama ak ci cadre jinne yi ñoom ñu mën a sañ loo xam ni univers yi ak alamul malakut sañuñu ko waaw yonent bi ni benn explication kese la c'est parce que ñoom la yàlla destiné bu safara jahannama dee am ñu am fa kër waaye bu aljanna dee amit ñu am fa kër waaw mu ni kon ku ci nekk yàlla daf lay bàyyi ak choix waaw mu ni kon kenn ku ca nekk yàlla daf lay bàyyi ak sa choix waaw waaye nag mu ni du tee yonent yi ñoom ñu yabal leen pour ñoom ñuy waaraate waaw maanaam message bi nga xam ni ñoom moom lañ leen sant ñoom ñuy jàllale message bi moo tax fi suuf di toll ci yëg bàkkaaru mbindeef yi ak corruption bi nga xam ni mooy nekk ci kaw suuf ak sañ-sañ ak ñeme bi nit ñi di ñeme seen borom moom loolu daf koy trembler loo waaw loolu daf koy trembler loo waaw bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe woon ci misaal wax ni bu ñu demee aaxiru zaman da ngay gis ni tremblement de terre yi dafay bare waaw ñiy gëstu ci wàllu science yëpp dafa ni dafa am yu ko causé yeneen waaw ñi indi côté réchauffement climatique ñi indi côté seen xalaat waaye fekk na loo gis rek dafay am rapport ak borom bi waaw parce que suuf day dem ba pour mu dékku yi mbindeef yi di def daf koy diis waaw pour mu dékku yi mbindeef yi di def daf koy diis dik ci guddi rek Cheikh Tidiane Chérif wax na ko ca xadratul ilahiyya mu ni li ko suuf di wax mu ni li ko suuf di wax ci li muy daj jamono yi waaw mu dem ba ni ñaanu laylatul nisfu Sha'ban sax mu ni nañ ci dugal laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim waaw mu ni pour dimbali suuf waaw xam nga tey suñu waxee doomu aadama boo xam ni day dox di defar digganteem ak borom ñu di ko ommat di ko organiser ni ko maanaam ñaar moo war a doon sa priorité mooy fexeel defar sa xol ba boo dajee gi yàlla nga présenté ko xol bu leer waaye ñu ni ko fexeel defar sa rox ba nga xam ni doo tarxiis da ngay dox ci siraatal mustaqim doo ko wàcc mu dem ba ca zikru doomu aadama boobu ñu ni ko dolli ca it loo xam ni dana jëriñ espace ba ngay dunde kon boobu nga war a xam ni kon bàkkaar yi bari na te loolu buñ ko xoolee ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy gis ni benn njàngale bu mu mës a jàngale muy point rek moom yonent bi tënkaale na ci loolu waaw ndax yonent bi daan na jàngale mu ni bu ñu demee ba aaxiru zaman mu ni dina am rek ñaari tegtal yu mu ci joxe yoo xam ni suñ ca àggee mu ni nañu xoolaat suñu bopp benn tegtal bi yonent bi wax ni su ngeen demee ba gis mu ni góor gi nga xam ni yàlla daf ko wax ni ko na denc soxna maanaam yàlla soxna la ko booleel mu ni góor googu bàyyi fa loolu amee culture boppam amee civilisation boppam amee idéologie boppam ni moom du dem denc soxna waaye góor ni moom lay dem denc ci waaw mooy li ñu tuddee góor jigéen waaw yonent bi ni ngeen xoolit ba gis soxna soo xam it moom yàlla daf ko digal ni ko na dem mu wut koo xam ni boroom këram la maanaam koo xam ni góor la mu ni moom it mu am civilisation boppam ak idéologie dem ba ni moom it du dem di seeti benn góor waaye moom ka muy denc mooy jigéen ni moom yonent bee ko waxoon mu ni su ci àdduna àggee yonent bi nee na bis boo xëyee nelaw
booy gëmmu say bët décidé nelaw na nga xalaat ni yàlla mën na wëlbati suuf ak asamaan jaxase leen ca guddi ga mu ni boo yeewoo it na nga xalaat ni bëccëg ba balay jeex yàlla mën na wëlbati suuf ak asamaan nee na boo yendoo ba ngoon it na nga xalaat ca ngoon nga balaa jant ba di sow yàlla mën na wëlbati suuf ak asamaan kon boobu yonent bi li mu doon jàngale mooy dafa wax ni suñu tolloo foofu à tout moment yàlla mën na jël asamaan ak suuf wëlbati ko jaxase ko ndax mere peuple bi ko dëkk léegi nag saxaaba yi laaj ko ni ko waaw léegi lu tax ca jamono jooju ñiy dund am confiance ba mën a continuer ña ca war a jaamu yàlla di jaamu yàlla ñun yàlla du ko def yonent bi ni boobu dafa fekk yàlla di ma ci xool waaw maanaam yonent bi ni leen yàlla su deful loolu dafa fekk mu ni man Muhammad man la ci yàlla ruus man la ciy xool waaw saxaaba yi ni ko comme axiru zaman nga wax boobu kat dafa mel na ñu ni ko du la fi fekk maanaam dina fekk yow génn nga àdduna kon nu la ci yàlla di xoole yonent bi ni loolu moo tax yàlla di indi ay mujaddid waaw mu ni ko mujaddid bu ñëw rek dafay fekk yàlla jox ko samay qualité jox ko samay jukko ba noppi def may communiquer ak moom su ko defee ci jëmmam la yàlla di jaare bu ko ci xoolee moom moomu fekk na bëtu yàlla weesu na mujaddid boobu man la ci yàlla di bàyyi xel mooy dafa bëgg wax ni mujaddid ba bu ñëwee dafay doon sama xalifa waaw sama représentant waaw ñu ni dafay sauver nit ñi jaare ko ci enseignement wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw yonent bi nag ni ñooñu ñooy sauver suuf moo tax bu ñu jógee ci suuf rek danger bi doon gerte suuf yëpp danger boobu dafay mujj doon loo xam ne lu palpable la lu ñuy gis la te boo defee njàngat nga gis ni li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nga gis ni kon ñu ngi koy dund waaw ndax bu doon lu mu wax la loo xam ni ñëwagul nu ni loolu kan ñëwagul ñu ngi xaar waaye la mu waxoon ni buñ ca àggee yàlla bu xëyul wëlbati suuf wëlbati asamaan jaxase leen écrasé ña ci seen diggante ñëpp nee na moom yonent bi la ciy xool loolu àgg nañ ca waaw tegtal yooyu la yonent bi joxe woon te loolu àgg nañ ca waaye li gën a garaaw mooy loolu dafay dem ba nekk loo xam ni sax maanaam day dem ba mel na lu normal waaw xam nga yonent bi suñ ca àggee la wax waaye waxul woon sax ni buñ ca àggee bañ leen di soutenir waaw waaye léegi non seulement dañ ca àgg mais dañ leen di soutenir maanaam dañ leen defal ay ONG defal leen ay droit waaw soo ko defee nag loolu di ci am yépp dafay reflété waat rek ni jamono ji suuf bi ñuy dund ci àdduna bi ñuy dund àdduna danger la waaw mag ñi nag dañ daan wax suñu tolloo foofu nee na kenn ku nekk li war a doon yitteem mooy mu xool nan lay tegoo ci siraatal mustaqim ba noppi du ko wàcc waaw Ababacar mos na koy jàngale waaw nekk amirul muminin na ndeysaan nit ñi wër ko waaw nit ñi wër ko ni ko yow de yaay kóllëre Muhammad waaw moom Ababacar Sadiq waaw ñii ni ko yow de yow yaay xaritu yonent bi di Muhammad waaw ñu ni ko lu nekk rek ñu ni ko lu nekk Aïcha mi ngi koy wax ci moom ci di ñu ko jàngal moom Muhammad mooy kan ndax ku ko jege woon ñu ni ko waaye yow mi nga xam ni yaa ànd ak moom ba ni gàddaay waaw yow mi nga xam ni yaa tëjoo woon ak moom ci xuntu ba waaw lan nga ni garanti ci Muhammad Ababacar ni li ma leen di garanti de mooy ci li ngeen nekk mu ni ci topp yàlla déglu consigne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni bu leen ci dindi benn virgule wala benn point waaw ñu ni ko lu tax mu ni ndax dafa am mu ni bés lu ma yonent bi jàngal te njàngale ba Ababacar Sadiq ni leen yamul ci moom Muhammad mu jàngal ma waaye dafa ànd ak mu wan ma mu ni li ko jur moom Ababacar mu ni ko dafa am benn bés mu ni ma laaj yonent bi benn mbir nan la mën a xewe nit ñi di ko déglu ñu laaj ko ni ko ban mbir nga ko laaj mu ni dama laaj yonent bi ndax dafa am lu ma jaaxaloon ma ni ko ñiy jàll siraat
ñiy jàll siraat mu ni da nga ñu wax moom Ababacar mooy laaj yonent bi mu ni ma laaj ko ni ko ñiy jàll siraat da nga ñu wax ni am na ñoo xam ne bi ñuy yéeg ci siraat seen leer ga foo ko natt weesu na ko waaye dañuy dox tuuti rek nga gis dañuy daanu ci biir jahannam yàlla lakk leen waaye ñooñu fu ñu jëlee leer waaw ndax kat li ñuy xaar ci siraat ku cay daanu mooy koo xam ni xëy na bàkkaaram yee bare ba mu lëndëm kurus ba xamul na muy def mu ni yonent bi tontu ma ni ma ndax gisoo ba tàyyi ñoo xam ni dañuy jàmbaare ci diine islam ba noppi jékki saa dugg ci caaxaan nee na ma xalaat ci xalaat ci mu ni ma yàlla moom imaan maanaam imaanu doomu aadama lii tax doomu aadama di gëm yàlla nee na loolu moomeelu yàlla xam nga imaan weesu na rek jëmmi doomu aadama bi waaw mu ni imaan boobu nag yàllaay xool heure bu ko neex mu rocci ko ci doomu aadama bi su ko roccee ci doomu aadama bi mu ni doomu aadama bi dootul amati la ñoo tuddee discernement dootul gëm yàlla te doonte gëmoon na ko bu njëkk ba su gëmatul yàlla nag mu ni loolooy indi yàlla comme moom dafa juste waaw yàlla moo ni alaysa allahu bi ahkamil hakimin waaw nee na ndax attekat yëpp bu ñuy jël ki ci gën a juste duñu ko tànn moom yàlla wax na dëgg moo tax boobu balaa la ci ñëpp di teg waaw mu ni comme dafa jub li nit ki tàmbali woon ci diine nee na loolu lay leeral ca kanamam bu ñu ko gisee mu leer nañ ñi di dox siraat nag bu demee ba yàlla rocc imaanam nee na lëndëm ga ñëw nag ca la yàlla di rocc leer ga lëndëm ga dab ko mu daanu ca jahannam waaw Ababacar ni moo tax keroog mu ni ba ma déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ma loolu boobu ba léegi mu ni ku ma am ku nekk dama naan la fexeel ba boo tegoo ci siraatal mustaqim li yàlla santaane na nga ca ne waaye directive bu Muhammad bu ca dindi virgule bu ca teggi point waaw mu ni ndax kon dama gis ni ndekete mucc balaay am nga génn àdduna ak sa imaan dem ba ëllëg ba nga xamee ni yàlla recevoir na la di la xoole bëtu yërmande waaw moo tax mag ñi ci seen wax nga daan dégg ñu daan wax naan dund gu sotteegul nga dégg ñu ni lu nekk xëj na ci waaw ñoom ca seen wax noonu lañ ko daan waxee waaw ndax dañu xam ni yàlla moo bëgg confrontation boobu xam nga su neexoon yàlla su ko neexoon maanaam mu éliminer iblis du ko indi ci kaw suuf su neexoon mu fexe ba iblis du mën a interférer ak xolu doomu aadama waaye su boobaa yàlla su defoon loolu kon maanaam li muy gën a fonk muy volonté la muy gën a fonk muy sabablu kon loolu maanaam dafay nekk loo xam ni mën na sooxe waaw moo tax muy bëgg nag nit ki bis bu nekk muy xeex ak yi nga xam ni daf koy jëmale rek ci loo xam ni bakkanam la wala lu koy jëmale ci iblis te di jëm ci yàlla maanaam yàlla koy bëggee noonu waaw ndax ñi nga xam ni ñëpp dañoo tegu woon ci siraatal mustaqim ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon nañu ànd ak yonent bi rek taxaw di julli seen julli toog ci seen biir néeg wala nekk ak moom sax sa jàkka ji di julli waaye lu tax ñoom ñu taxawoon di xare pourtant bi ñuy xare taxaw ci wetu yonent bi maanaam ñoom gëmoon nañu yàlla ñoom boobu gëmoon nañu ni Muhammad mii yonent yàlla la kon lu waral xare ba mooy cause biñ doon défendre mooy cause bu noble di cause bu islam waaw kon ñoom teewul gëm nañu yàlla nangul nañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewul yàllaa ngi leen di àttewaat ci seen volonté ñoom waaw muy seen taxawaay yàlla waxu leen rek ni dëgg la gëm ngeen Muhammad nangul ngeen ko léegi jeex na dafa ni dama leen di xool ci seen volonté mu ni li mu jaral iblis pour mu yàq diine ji yéen na leen jaral lu ko raw pour diine ji taxaw te su neexoon yàlla kat diine ji taxaw te xeex du am confrontation du am dara du am waaye tester seen iman moo taxoon yàlla boole leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba noppi ni leen taxaw leen ngeen défendre idéologie islam taxaw leen ngeen défendre drapeau islam moo taxoon yonent bi su daan wax ak ñoom dafay wax ni ñoom ñi nga xam ni jot nañu génn àdduna maanaam ñii ñu faat seen bakkan ñii ñoo xamee ni tey jii yàlla dogal na dem nañu xare ba ca xare ba la ñu des ñu ni ñooñu bu ñuy tudd shuhada yi gën a mag ci diinal islam ñooñu kat dañ leen di joxeñ ni kuy ñëwati di shuhada seen ginnaaw ngay topp waaw tey boo demee ca Uhud ku mel na Seydina Hamza noonu lañ ko nawe ci taxawaayam waaw
ku mel ni Hamza noonu lañ ko nawee ci taxawaay ndax dañ ne Hamza non seulement défendre na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teewul mbokkam la nangul na yonent bi waaye teewul it des na ci xare boo xam ni su doon rek koo xamee ni dafa doon dellu gannaaw ci diine wala idéologie ba doyu ko kon du ca def ndax ku ñu annoncé sa des ci xare bii ba noppi nga nangu annonce ba noppi nangu ca xeex ba des ca waaw te boobu yonent bi yónnee woon na ci moom bu ñu taxawee Uhud waaw yonent bi yónnee ca Hamza ni wax leen ko ni ko tey bu mu xeex waaw ndax bu xeexee dafay des fii bi ñu ñëwee wax Hamza ni ko yonent bi kat nee na tey bul xeex ndax boo xeexee sa bakkan àttan na ci des ci li ko yàlla wan Hamza waxul waxi bakkan ba dafa ni wax ko ni que nanu jox ndigal ñu commencé ndax mi ngi naaj waaw loolu mooy jàmbaar ci islam tey bu julli di dee wut référence ñooy référence tey booy wut ñoo xam ni ay borom fit lañu ay jàmbaar lañ ci diine ñooñu la waaw moo tax li Hakim ba waxoon mu ni axiru zaman kat nee na yow mi nga xam ni yaa ngi nekk di góorgóorlu ci diine di jéem a wut volonté nee na sa góorgóorlu bu dëgërul tuuti nee na nga defe ni ëllëg yowmal xiyaam maanaam fi ñii di taxaw daa fa taxaw ci logique rek xel nanguwu ko loolu la Hakim ba waxoon dafa ni yow miy góorgóorlu nee nga jullit nga ci xeetu Muhammad nga bokk mu ni nga defe ni sa góorgóorlu sa pas-pas ci diine su dëgërul dëgg wala sa njàmbaar ci diine bu dul lu nu seede nee na ngay séentu sahaaba yi ñoom ni fi ñu taxaw ëllëg yowmal xiyaam ñëpp bëgg fa taxaw nee na ndax rek sa xel may na la ni daa fa taxaw xoola ñoom la ñu dajo daf la bëggoon wax dëgg-dëgg xëy na munoo mel ni ñoom munoo def la nu defoon waaye nag nee na faw nga jéem boo xam ni jéem bu yàlla nangu la ndax ku yàlla dugal aljana ci yërmandeem la ci dugale mais du ci sa jëf waaw ku yàlla dugal ci ngërëmam ci yërmandeem la utiliser te yërmandeem boobu yëpp yàlla nee na delloo na ko ci Muhammad waaw nee na Muhammad la jël muy symboliser yërmande gi waaw nee na Muhammad la jël muy symboliser yërmande gi moo tax sufi yi nga xam ni yàlla may na leen xam-xam ci wàllu roxaaniyu ak ci wàllu nuuraaniyu ñoom ñu ni gis nañ ni axiru zaman la ëpp doole gannaaw julli la ëpp doole gannaaw woor la ëpp doole gannaaw azaka la ëpp doole gannaaw xaj màkka ci li nga xam ni yàlla santaane na ko muy farat ñu ni ñoom gannaaw loolu la ca ëpp doole gis nañ ni mooy zikr salaatu ala nabi waaw loolu la sufi yi wax dañu ni axiru zaman gis nañ la ëpp doole gannaaw julli ndax julli moo jiitu julli bu ñëwul moom dara baaxul ñu ni koor it bu ñëwul dara baaxul su fekkente ni nag yàlla may na la wér-gu-yaram ba nga mënee woor ndax kooku condition la waaw ñu ni azaka bu ñëwee moom it condition la soo ko amee mën ko xaj màkk ñu ni moom it condition la soo ko amee mën ko waaye ñu ni gannaaw yooyu gis nañ ni la ëpp doole lay jëriña mooy zikr salaatu ala nabi ndax nee ñu dañu yëg ni nit mënatul defaru lu dul ni yàlla daf ko dugal ci kiiraayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax amul benn mérite boo xam ni di nga ko mën a am wala benn ngëneel goo xam ni daal la ko mën a jox lu dul ni yàlla dugal la ci malaanu sutura bu Muhammad te nee ñu malaanu sutura bu Muhammad nee nañu nan tey dugge mooy yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waaw ci santaane bi yàlla lan ci dugge ca la yàlla wax ni kat na ngeen di julli ci moom mii waaw ndax julli ba mooy la leen di jëriñ waaw julli boobu moom jëriñu ko moom jëriñul Muhammad ñun lay jëriñ moo tax su fii ni kon ci axiru zaman ñu ni loolu mooy leer ga nga xam ni nee na moom moo mën a jëriñ nit ñi ba li nekk ci seen xol ci lëndëm mu dindi ko nee na tàbbal ca leer nee ñu mooy leeru salaatu ala nabi yàlla na ñu ci yàlla yàgg yiir ci baatin ak ci zahir yàlla na ñu yàlla yàgg def ñu ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay consigne am ak ay directive am assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu